Kawsara Fall TV Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. ak Amadou Ba loolu yëpp am na solo waaye bu ko neexoon tey luye fii yaakaar naa président wax na ko léegi muy monsieur Ndiaye waaye daf ko jël daat koy mettre à votre disposition ngir ngeen mën a def journée 8 mars bi kon nag dama bëgg ngeen tàccaloo président bu baax a baax a baax te ngeen xam ni jàppale président Baye Alla Sylla mooy jàppale sa bopp ndax nit ku baax la nit ku yaru nit ku am teggin nit koo xamante ni Serigne Mountakha daf koy wax ni bu ma sañoon da ngay nekk sama wet foo toll kon yaakaar naa soxna Kumba loolu war nga cee mën a am seere ah doo Kumba sa cëlloo wala loo yaakaar naa am nga seere kon bu ko defee damay ànd ak sama scène bi di Jàngat TV ndax dafa war a génn léegi daal di dem ay jàng yu ñu leen tuddee mais balaa boobu damay jox président Ndiaye monsieur Ndiaye bu ko defee mu sànni ci ay kàddu. comme waxoon naa sànq di nuyu Serigne Alla Sylla di nuyu Jóobeen bi tamit Jóobeen bi xam naa moom xol bu naqar la fi ñëwee parce que xewali jeex na moo tax xam naa xol bi moom du neex en Jóobeen bi donc comme ni ma ko waxee sànq rek nee nañu kuy raam di la fab bu doxee daf lay boot président Alla Sylla permanence bu toll nii mu mettre ko à la disposition des femmes loolu ku ko def ku bëgg développement la te ñëpp xam nañu ne s'il vous plaît wala ma jox leen ngeen wax boog ma jox leen ngeen wax voilà s'il vous plaît parce que kilifa moo fi toog te moom moo leen abal salle bi donc ñu am tuuti dégloowante donc comme ni ma ko waxee sànq président Alla Sylla dafa jël salle bi mettre ko à la disposition des membres de Sanhom te salle bi tey boo ko doon loué di nga génne xaalis su bëri jox ñu salle bi def ci courant yi mën ko utiliser donc nit ki comme ni ñu koy waxee sànq rek nit ki bu nekkee day raam di la fab bu doxee daf lay boot te nit ki foo koy nattee ci gëm-gëmam mooy capacité bu mu am pour jàppale nit ñi envers le développement yéen ñëpp xam ngeen ne Touba population féminine la Touba amul géej amul entreprise yu mag amul industrie donc góor yëpp dañuy génn mu des fi ñan jigéen ñi bu nekkee jigéen ñi ñoo fi des te amul école donc jigéen ñi du ñu am koom-koom boo xam ne mun nañ ko jàpp moom mu gis ne jigéen ñi am nañ suñuy yëngatu moom mu ñëw dugal ci loxoom jàppale leen donc mi ngi intervenir dans le développement parce que dëkk boo ko bëggee développer il faut nga développer société bi te société bi cellule de base mooy cellule bu gën a tuuti mooy famille te famille bu ñu nee famille jigéen moo tax donc ku jàppale jigéen jàppale nga famille ku jàppale famille jàppale nga société donc développement bi muy def pour le développement de Touba ñu ñëpp dañoo war a ranger ci ginnaaw jàppale ko parce que ku lay ruujal sa tool yow tamit da ngay ñëw dugal ci sa loxo donc Serigne Alla ci turu Sanhom yëpp jigéenu Sanhom yi ak PDG Eric mooy président directeur Sanhom ñu ngi lay jaajëfal di la wax jërëjëf fi nga bëgg yow yaa ko xam yàlla na nga fa egg ak jàmm di nuyuwaale Serigne Diop xam naa moom xool bi dina tàng parce que dafa fekk xewali jeex moo tax jërëjëf. sànq saal bi dafa fees dell yàlla xam na ko soxna Rama Diallo ñëw na léegi di ma ko wax di sant bu baax nag soxna Kumba Lo mi nga xam ne lépp moom moo ko dox waaye tamit waa mouvement bi yëpp ñu ngi leen di jaare président sànq saal bi dafa fees dell yàlla xam na ko xam naa ñu bari Touba moom boo leen rassemblé daanaka bu timis jotee rek ñoom ñëpp dañuy daal di bëgg a dem en tout cas nee nañ sant nañ la gërëm nañ la te tamit lii nga leen defal gis nañ ko xam naa nag li ci des rek mooy li ma leen wax ngeen jàppale président Baye Alla bu baax a baax ndax jàppale ko mooy jàppale sa njëriñ
Mame Bousso maa ngi lay ziare bu baax Marème ngeen jàppale président incha allah rabbi danañ fexe ba mu gën a yaatu ba ngeen gën a xam moom objectif am ndax dimbale rek lay def boo demoon tey fële ca Cham lam fa def tey ci ay poto courant def ko ci ay forage. man la opérateur économique Khadim Diop mouvement jàmm du doy avec honorable Alaaji Alla Sylla ñun dañu liggéey ak Alaaji Alla Sylla ànd ak moom ci liggéey bi kon tey bu dee journée de la femme ngeen orte su def sansa yu riis yu rafet yi avec soxna Aram Lo du ñu def lu dul di leen sant di leen gërëm ndax permanence bi nag Alaaji Alla Sylla da ko ubbi ngir jigéenu Touba yëpp ndax xam naa ni lu góor man jigéen man na ko te maa ngi xool ni ngeen doxalee ci seen journée bii muy le 8 mars kon jigéen ñi war nañ leen a njukkal war nañ leen a sant war nañ leen a gërëm Alaaji Alla nag nekku fi pudul fexe ba di leen jàppale kem kàttanam lii nag yéen a ko moom ndax ban koy def di ànd ak Amadou Ba muy ñëw ba fii bërki démb rek moom ñu recevoir Dakar ñuy waxtaan ak moom kon boo leen defee lu mel nii yéen defal ngeen ko ñëpp moo tax ministre bi nga xamee ne ñëw na ànd ak Baye Alla du nu jotee soxna Aram Lo mu ne dafa soxla permanence bi Baye Alla man daf ma woowee Dakar démb sànq lay door a egsi mais dama ne dinaa def le tout pour fekke lii nin ko gisee nag rafetlu nañ ko trop macha allah li ñuy def nag Baye Alla mu ne moom yéen a koy sant waaye moo leen yoreel cant moom nag nekku fi lu dul di def social jàppale jigéen ñi jàppale askan wi ndax politique foofu la toll ñun nag tàllal nañ leen seeni loxo ñu nangu ànd ak yéen lépp loo xam ne si da ngeen koo soxla saa boo leen ñëwee ba ci honorable Alaaji Alla Sylla seen aajo dana faju ndax moom depuis longtemps musta tayel musta yuxat musta def dara lépp lu mën a doon rek Touba moo ko ñor askanu Touba moo ko ñor kon tey jii bu dee le 8 mars soxna yi dajee fi def seen sañse yi yanj yi loolu daal xolam sedd na ci te moo ngi leen di sant di leen gërëm lépp loo leen nekk boo leen ko ci woowee fas yéene noo ànd ak yéen noo jusqu'au bout kon nag loolu ñoo ngi leen di sant di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah. parce que biñ la waxee salle bi ak biñ ñu ko aalee yàggul parce que Coumba Lo dañoo booleeg yow ñu woo la si saa si nga daan ñuy recevoir mënoon na la si bañ a fekk wala nga wax am na leneen ut ngant waaye utoo ngant dañ la àbb salle bi si saa si nga aal ñu ko ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal taxawaay bi yàgg te di la wax ñu ngi si ginnaaw loo dugg ñu dugg si loo génn ñu génn ci pare nañ pour ànd ak yow jàppale la si lépp loo soobu ndax lu ku mel ni yow yombul mënoon nga fee nekk di jafe-jafelu wala ngay def dara waaye defoo ko ñu ngi lay sant bu baax a baax yal na yàlla yàggal taxawaay bi ak lépp ci darajay Seydina Muhammad. macha allah boo koy cil la ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax nee naa leen nag li ci des di siyaar Njaay di siyaar waa seen xom yëpp bu ma tuddoo ci loo rek day mel ne tudd naa ñëpp Papa Alla jigéeni seen xom a ngi nii ñi ngi nii képp koo xam ne jàppale nga leen ñu jàppale la li may ñaan nag yéen ñëpp ngeen jàppale Papa Alla Sylla ndax lii kat yombut ñu ñëw mu abal ñu lii yombut kon nag nañ fay naar ba xorom sa ni ñu koy faye mooy bu campagne bi ubbee fu mu ne fala foofa lay doon Papa Alla jigéeni seen xom a ngi nii foo wax foofa la foo joxañ foofa la ñu ngi sa ginnaaw muy guddi muy bëccëg muy taw mbaa muy naaj ñu ngi sa ginnaaw ñun waa jigéeni seen xom ay jàmbaar yi fàkk tëdd lañ ñu nangoo liggéey te bëgguñu dara yi góor. Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonneel activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo Kawsara Fall